dal leen jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay yeeg site yi alxames ñaar fukki fan ak ñaar weeru février atum 2018 piccumi.com lañ koy doore moom mi def nataalu Serigne Mansour Sy Djamil mi ngeen xam ne ragalul li muy wax kilifa bu méngoog jamonoom te bëri xam-xam cliqué leen piccumi.com jaxaay bi teg na bëtam ci théâtre bi Bamba Fall def Médina bi dëju nijaayam bi amee fanweeri fan ak juróom benn business yi politiciens yi di def ak néew yi lépp a ngi ci piccumi.com Vox Populi yéenekaay procès Khalifa Sall bi la xëyee démb tàngoon na jër diggante juge bi di Malick Lamotte ak maître Mbaye Guèye maître Ciré Clédor Ly ak maître Francis Jackson Kamga moom dañoo boyal tribunal bi enquête yéenekaay ñëwaat ci kàddu wu avocat bi bàyyeeko Cameroun Jackson Francis Kamga nee na xàmmeetul sénégalais yi ndaxte dañoo bëri wax te bii paa moom déggu leen ci procès Khalifa Sall bi benn yoon dem na sax ba laajte ndax dañoo tàpp sénégalais yi juge Malick Lamotte tontu na ko tontu bu saf sàpp des ak enquête yéenekaay syndicat wu ñuy liggéey ci ak yelleef nee nañu dinañu dem grève bu nguur bi adopté wul juróomi projet de décret yi war a gën a ñoŋal seen nekkin mouvement politique yi moom jonge guñu la cloche yéenekaay moo ci def benn jàngat bokk nañ ci Sénégal bu bees bu maître Mame Adama Gueye tekki bu honorable député Mamadou Lamine Diallo kar leneen bu Amsatou Sow Sidibé luy jot na bu Cheikh Tidiane Gadio Juma Dieng candidat wu chômeur yi taxaw temm bu Ibrahima Fall ñàkk jariñu bu Omar Khassimou Dia ak Sénégal rek bu Thierno Bocoum Cheikh Ndiaye mi jëlee ay gaañu ci accident gu Porokhane bi dénk na L'Obs yéenekaay ne wax na chauffeur bi mu moytu saret bi waaye déggu ko ndaxte dafa takkoon ay écouteur am lu mu doon déglu tàggat yaram ak Métro Dakar Génération Foot qualifié na 16e de finale Ligue africaine des champions moo fekki woon ca Égypte Misr Al Makassa ñu témboo kenn dugalul moromam Génération Foot moo amoon ndam ci match aller bi ñaari ball ci dara Mbour Petite Côte moom toog na ci préliminaire coupe CAF bi ginnaaw bu mu témboo ak RS Berkane waa Maroc ku nekk benn ball dugal moromam waaye RS Berkane moo daanoon ñaari ball ci benn Pélican yi ci match aller bi bu dee damay jaay sama yaram maa gën a cher ci Sénégal ndaxte 100 millions sax jaraluma tëdd ak nit Queen Biz moo ko dénk L'Obs yéenekaay ak sit yaa ngi leen di xaar ñu yendook jàmm